xale ngi nii boo xam ne papaam da ko fee bàyyi loolu alal ju bëree bëri wante laataa papa ji gaañu nag xale bi liir la woon bu tooy xepp boo xamante ni kenn mënu koo dénk alal papa ji nag nu mu def dafa wut 3 témoins muy imaamu koñ bi ak bàjjenu xale bi ak seen beneen dëkkandoo boo xamante ni am maire la bu yàgg ci koñ bi gannaaw ba mu leen dajalee ci la yëkkati alal ju takku daal di koy dékki imaam bi nga xamante ni mooy jiite ci koñ bi daal di bind ñaari lettre yoo xamante ni mi ngi ci bind ak mujjam daal di ciy bind benn yi nga xamante ni am na ko ngir jëmale ko ci doomam ji nga xamante ni xamul dara ginnaaw bañ jëlee alalu jirim boobu noonu daal di koy dénk imaam bi gannaaw loolu nag ki la papaay xale bi gaañu ba mu gaañoo nag bañ teg ab diir imaam bi nag xelum saay-saay tàmbali koo dugg naka la imaam bi def imaam bi dafa dem waxtaan ak bàjjenu xale bi ba ñoom ñaar ñu déggoo ci kàddu imaam bi daal di takk bàjjenu xale bi lépp imaam bi ba mu koy def mi ngi doon lewal xaalis bi parce que xaalis bi nekk na xaalis bu takku loolu nag moo tax imaam bi teg ci bëtam mu nekk xaalis boo xamante ni xaalisu jirim la lu mu nekk imaamu koñ bi moo tax ñu wóolu ko dénk ko xaalis bi mais nag imaam bi deful loolu dafa takk bàjjenu xale bi daal di ñëw dëkk ci kër bàjjenu xale bi te kër googu nag fa la xale bi nekk parce que xale bi mi ngi woon ci bàjjanam imaam bi nag gannaaw ba mu ñëwee ci kër gi ñoom ñu commencé noos ci xaalis bi ñu commencé di ci dund bañ commencé di ci dund nag lu gën a ban su mbir mi jërim bi nga xamante ni moom lañ fi bàyyi ak alal ji moom nag dañ ko doon fitnaal ci kër gi jërim bi daal di tumuranke gisul yaay gisul papa jërim bi nag ci la sonn lool ci biir kër gi parce que ñoom duñ ko jox lekk duñ ko jox naan duñ ko sang duñ ko jëndal yëre te alal ju bari lak fi papam bàyyil mu nekk loo xamante ni mbir mu ñaaw la woon seen dëkkandoo bu yàgg bi nga xamante ni moom fekk woon na témoin bi ci la ñëw wax ak imam bi daal di koy xamal ne yow imam bi lépp li nga xamante ni wax nga ko way dawlu bi defoo ci dara alalu jirim bi nga xamante ni xale baa ngi ci biir kër gi di tumuraange ci biir kër gi sonn ci biir kër gi te kenn tëggul ko ku dul yow ak bàjjenu xale bi imam bi nag ci la toroxalee maire bi daal di koy dàq sa xaj mais nag lu maire bi daf leen a ñaan xale bi pour ñu dénk ko ab diir wante ñoom nag yàkkamti nañ ngir xale bi génn kër gi parce que jàpp nañ ne sax xale bi daf leen sonal ci biir kër gi ci lañ jël xale bi daal di koy jox maire bi yóbbu ko ci këram sangu xale bi ba mu set daal di koy solal yére daal di koy dugal école bi nga xamante ne fa la dugal ay doomam xale bi léegi nag commencé naa jàng di wàcc mi ngi commencé gagner vie ci kaw loolu nag imam bi ak bàjjen xale bi ñi ngi jël xaalis bi di dem vacances di ko pasare di dugg fu ne imam bi sax léegi dafay dem war a jiite ji léegi sax du ko tal ci ginnaaw loolu nag ci jàkka ji nga xamante ni daan na fa jiite fa lañ ko dàq moom nag mu daal ne comme ñii dàq nañ ko daal naa continuer di gagner sama vie léegi nag ñoom ñaar ñiy continuer di dem vacances di dem fu ne di pasare xaalis bi ñu daal di ci teg fukki at ak juróom benn léegi nag xale bi nekk na mag nekk na xale bu jigéen bu rafet xale bu jigéen boo xamante ni képp ko gis nag danga koy daal di bëgg ndax taar bi nga xamante ni yor na ko maire bi tamit dugul ci di toppatoo xale bi saay su xale bi gersoo rek maire bi lay gis maire bi moo koy toppatoo moo koy jox lekk moo koy jox mu naan xale bi nag rafetaayam nag foo ko natt weesu na ko fu mu génn ci dëkk bi rek dañ naan ko dangaa rafet yow yaa ngi yàq xaalis lan moo tax te moo defi miis parce que ñi koy wax loolu nag jàpp nañ ne dëkk bi xale bi moo fi dàq moo fi gën a rafet ci noonu nag xale bi ci la taseeg benn góor gu baax moo xale bu góor boobu nag ñi nga xamante ci université ba ñoom ñaar fa lañ doon jàngee wante xale bu góor bi nag dafa nekk koo xamante ni ku muus la ku yeewu la ba tax na ci la wax xale bi dangay def li nga xamante ni mooy mannequinat ci la xale bu jigéen bi tàmbali li nga xamante ni mooy mannequinat maanaam di sol yére ñu dawal ab diir ñu daal di koy boole ci concours Miss monde entier maanaam xale bu jigéen bu gën a rafet ci monde bi ñu daal di koy boole ci concours boobu noonu ginnaaw ba xale bi duggee ci concours boobu nag xale bi nag lu gën a fees ci moom maanaam mooy rafetaayam ab taaram foo toll da nga koy gis te boo ko gisee rek da nga nangu li nga xamante ni yàlla moo ko may première fois nag mu bokk ci concours ginnaaw ba mu bokkee ci concours boobu nag ci la éliminé ñu bëree bëri ci noonu nag ci la gagné médaille bi nga xamante ni moom mooy ku gën a rafet ci àdduna bi mu nekk loo xamante ni moom sax yaakaaru ko woon parce que moom mi ngi doo ko bokk ci concours bi nga xamante ni mooy Miss monde entier ci la si bokk ci la kay daal di gagné
mu nekk loo xamante ni moom sax moom affaire bi daf ko bett. gannaaw ba mu gañee loolu nag ci la commencé fayee ko xaalis bu bëree bëri parce que chaque weer rek dañ koy fay ay millions. ñoom nag seen vie mi ngi commencé sensé parce que defaraat nañ kër gi, mère bi ak xale bu jigéen bi ñoom ñaar nag ñu ngi commencé dund seen dund gi nga xamante ni bëri nañ koo dund parce que defar nañ seen kër ba mu baax. ci noonu nag bàjjenu xale bi ak imam bi ñoom ñaar ñi continuer di wër di yàq xaalis bi. comme que ñoom liggéeyuñu xaalis bi nag ci lañ wër di yàq ba xaalis bi daal di far jeex. ba xaalis bi jeexee nag ci lañ commencé dund ak xiif parce que imam bi amul liggéey parce que jàkka yi nga xamante ni daan na fa jiite dañ koo dàq. léegi ñoom ñaar gis nañ ne dund mère bi sensé na parce que gis nañ ne xale bu jigéen bi defar na këru mère bi. ñoom ñaar nag ñu ne dañuy tuumaal mère bi. lan la ñuy tuumaal mère bi dañ ne mère bi dafa sàcc seen doom ji jigéen ji te papaam ba mu fi jugee ñoom la ko dénkoon. plan boobu lañ teg nag ngir récupérer xale bi parce que gis nañ ne xale bi yor na xaalis mi ngi ay millions te ñoom nag xaalis lañ gëm moo tax nag ñu ne nag dañuy topp mère bi si yoon. gannaaw loolu nag ci lañ déposé seen plainte. ñoom nag ñi ngi def seen plainte mais nag mère bi nag defut dara dafa jël lépp ci ko ci loxoy yàlla. ñoom nag ñi ngi jéem lu ne ngir récupérer xale bi. ginnaaw loolu nag ci la bés bu ñu leen di àttee daal di jot. bés boobu nag ñoom jàpp nañ ne suur bi la ñuy jël xale bi wante nag xale bi xamuñ ne xale bi nekkatul xale parce que instant bii nag mi ngi am 18 ans kon nag nekkatul xale te lépp loo xamante ni papa ji joxoon na ko ci xaalis ak ay bien loolu lépp nag mère bi wax na ko. mère bi daal na koy xamal ne sa bàjjen ak imam bi ñoom ñoo lekk sa xaalisu ndono. xale bi nag daal di gis ni que mère bi ak imam bi daan toroxalee loolu lépp nag fàttewu ko. loolu la ñuy wax ne xale du fàtte xale loo ko mënte def rek du ko fàtte. kon maa ngi leen di wax yéen ñi nga xamante ni yéen ay toroxal xale xam leen ne nag xale du fàtte te xale nag moom mooy nekk mag. naka noonu nag ñoom ci lañ taxaw jàkkaarloo ko àttekat bi daal di xamal ne àttekat bi kii dafa sàcc suñu doom ji te xale bi nag papaam moo ñu ko dénkoon laataa mu fiy jóge. ginnaaw ba imam bi waxee ak bàjjan ji ci la xale bi jël kàddu ba xale bi jëlee kàddu nag daal di wax histoire bi fu mu tàmbalee ba fi mu yem. carrément xale bi dafa wax ne kii sama bàjjan la moom nag moo ma waroon a taxaw wante nag moom moo taxaw place fu ñu may rendee parce que moom moo dem ànd ak imaamu koñ bi ngir alalu àdduna. kii nag moo nekkoon suñu imaamu koñ sama papa ba mu fi jógee daf ko wóolu jël xaalis bu takku daal di ko koy dénk. xaalis boobu nag ñoom ñaar ñoo ko jël di ko pasaree joxuñu ma lekk joxuñu ma naan. ginnaaw loolu nag ci la mère bu baax bii daal di may jël daal di may far ci këram lépp lu ma melte rek moom la. léegi nag wax ji nekkul wax récupérer xale bi daal leen a giiñ daal ne ñoom ñoo sàcc sama xaalis boo xamante ni sama papa moo ma ko fi bàyyi loolu la xale bi wax li nga xamante ni mooy siis bi. mu nekk loo xamante ni bàjjen bi ak imam bi ñu ngi leen di war a àtte ci kanamu siis bi ngir xaalis bi nga xamante ni xaalisu jirim la ñoom ñaar ñu jël ko lekk ko naka la ñuy def ba fay ko. ginnaaw ba leen siis bi laajee ndax li ngeen di wax yéen a ko def fa la nekk nag di xoolandi sa ay bët. siis bi nag daal ne leen comme que yéen ñaar yéen a lekk alalu jirim yoon dina dal seen kaw. imam bi nag ci lañ ko tëj 15 ans de prison parce que dafa lekk xaalisu jirim ba noppi doon fitnaal ab tout tànk maanaam xale bi sonal gi nga xamante ni daan nañ ko sonal ci lañ tëj imam bi 15 ans. bàjjenu xale bi nag ci lañ ko toj 5 ans moom nag complice la parce que fi imam bi dugg rek dugal na ko fa. mère bi ak xale bi ñoom ñaar ñu delluwaat seen kër. mbokk yi lii lu ñu ci mën a jàngee maanaam lépp loo xamante ni gis nga ko ñu koy teg xale fexeel nga xool noo dimbalee xale boobu parce que xale moomin la te xale bi nga gis nii moom mooy màgg ëllëg. kon nag boo fekkee ñuy toroxal xale fexeel nga dimbali ko ak bépp moyen boo am parce que xale moomin la te xale bi nga gis tey di ko xeeb suba mooy màgg xamoo lu muy doone. gis ngeen xale bi toroxaloon nañ ko ba mu sonn mu xiiboon amul lu mu lekk mais gis ngeen tey nekkate xale boobu nag mooy xale bu dàq ci monde bi. moo tax mbokk mi lépp loo xamante ni yaa ngi koy def seet ci sa diggante ak yàlla parce que yàlla nag lépp loo ko defal dana la fay ba wis la. yow miy seetaan vidéo bi nag bu fekkee gan nga ci seen bi maa lay wax nga abonné ndax ngay mën a jot ci suñu yoneen di vidéo jaajëf wasalaamaaleykum.